salaamaaleykum mbokki internautes yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan vidéo tey bi nag dafa am benn jàngat bu ñuy def tuuti rek ci li nga xam ne moo di mbirum kii di Ousmane Sonko ndax boo xoolee li nga xam ne mooy mbiru Ousmane Sonko depuis mu commencé ba léegi fa mu commencé ak fi mu jaar ba fi nga xamante si ni fi la egsi ak li nga xam ne moo di état doole ji nga xam ne yàlla jox na ko moyens yi nga xam ne am na ko ak li nga xam ne dépensé nañ ko ci indil nañ ko Ousmane Sonko fi ñu ko jaarale fépp ba fi mu egsi fii nii lépp loo xam ne teg nañ ko bañ ne Ousmane Sonko moom saye mënatul bokk ci lii di élection yi il faut que rek suñ borom ubbiwaat beneen buntu boo xamante si nii dañuy dem ba gën a amaat confiance ci ki nga xam ne mooy mbirum Ousmane Sonko. loolu nag li ko waral boo xoolee ba ci biir mbiru suñ borom dëgg moo ci nekk ndax yaakaar naa ku xam état ak doole ji nga xam ne am na ko moyens yi nga xam ne am nañ ko lu ne ñu indi ko lu ne ñu teg ko te ba tey jii may waxe ak yow élection yi des pendant 2 mois mënuñoo indi dara luy xañ kii di Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi loolu nag mbiru suñ borom kese la mën a doon. moo tax lépp loo xamante si ni nit mu ngi koy bëgg nit mi ngi koy wër rek bu la ci yàlla taxawoo am naa yaakaar ne loolu moom dina saafarawu incha allah ba tax na kii di Ousmane Sonko kon dañuy gën a am ci moom yaakaar ndax fi nga xamante si ni egsi na fi fi mu toll nii tolloon na ay jamono kenn yaakaarul woon ne mbir mi dana egsi fii segam nag dem na ba egsi fii dañ gën a am tey ay preuve gën a am li nga xamante ni moo di confiance ci li nga xam ne moo di élection yi kon day jot ñu dalal suñu xel te xam ne nag ñun yàlla mooy suñu taxaw képp kuy patriote képp kuy safoo lii di Ousmane Sonko fas yéene 2024 mu nekk sa président bay boo ñu dalal suñu xel te xam ne lii moom mbiru suñu borom dëgg moo si nekk ndax buñ defee jàngat maanaam doo sax comprendre mbir mi naka la demee nii incha allah xam naa sax dinañ ci préparer benn documentaire boo xam ne spécial Ousmane Sonko lay doon abonné leen ngir ngeen mën a bañ a raté loolu noonu kon dañuy taxaw lu fii rek di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne yéen a koy ànd ak ñun di leen jox dig daje beneen vidéo incha allah.